léegi nag mu bëgg a xam lan nga xalaat ci mbirum démocratie dégg naa sax démb bi ma egg see ne danga ne liggéey crasse yi at fàtte naa beneen bi ni nga ko waxee ci at fay bor crasse yi la ñu toll yow luy sa xalaat ci démocratie ndaxte fii ay élection doon na fi am te xanaa sàcc bi ñu wax ni moom la ñoom jawar a def suñ ko defoon mu wóoree nit ñi noonu lu taxoon ñu nangu di continuer di leen votal ba tey. démocratie yow mu ngaa dégga de mu nga ne dégga na ñu ne nga ne liggéeyocratie gis nga ñun lu ñu am pour def ci dëkk bi 30 ans nit yi ñu ngi dem di voter di sànni karta ñu ngi gën a ñàkka ñu ngi leen a gën a sàcca ñu ngi leen gën a defloo baadoola 30 ans parce que xamuñ comprendre lan mooy démocratie fu mu nekk ni ñun suñu définition ni démocratie moo am fii ci dëkk bi tey démocratie boobu lañ gëm ñëpp em ñëpp liggéey doo lekka ñaxi jàmbur doo sàcca état bi loo xam ne loolu mooy sa warugal pour réew mi nga def ko mooy li nit yi soxla nga def leen ko nga liggéey pour njëriñ ñi ñëpp loolu mooy démocratie waaye ñun ñu ko ooyee liggéeyocratie su fekkee ne pare looloo ñaxa ba pare nga bëgg a am xaalis pare pour dem kaso oo ñu rey la loolu lañu am pour def fu mu nekk nii Gambien lu ñu ñeme ñawaat léegi temps ngi Jawara kenn ñeme ñu koo wax loolu mooy démocratie ñëpp dañu war a em ku nekk ni nga amee sa ale ñëpp xam ko état bi du toog di jël alali masse bi yëpp 30 nit ou 25 nit di ko njëriñoo ñu ne ñu ñooy état bi loolu du démocratie amul fenn dëkk boo xam ne dafa démocratique lépp loo def dafa war a leer li nga def nit yi war nañ ko xam te war nga ko taxaw nga compter ko mooy comptabilité démocratique gouvernement waruñoo sàcca waruñoo néewiloo doole masses of the people ba doole nga gën leen a def ñu gën a ñaaka nga gën leen a sàcca bañ nga sax lu ñu lekkee sax si de bëgguloo ñu lekka nga nangu loolu yëpp pour ñu ne Caaman Jame dafa am xaalis loolu du démocratie fu mu am mooy foo xam ne ñëpp am nañ te démocratie mu am fii élection nag bi nit bala ngaa voté da nga war a xam lan ngaa votal ak kan ngaa votal ak li tax nga ko votal su fekkee ne yaa ngi toog rek ñu ne waaw démocratie ñu ne ñu voté démocratie du sànni karta rek loolu démocratie soo sànnee karta ba pare lan moo si des soo amee yaakaar si nit nga sànni ko karta li nga am yaakaar bi nga am si moom su nekkee gor war na la ko woon ne man damay wax ne marché si ngeen supporté ma su ma gañee lii laa def nga gañee ba pare au lieu nga def li nga wax nit ñi ngay dem di sàcca léegi yow big man nga su ñëwee pour ñu gis la dana am pour jaaree si secrétaire duñ la mun a gis sa doom yi ñu ngi dugg si benn di dem école benn doom si biir benn bi romba yeneen doomi réew mi ñu ngi sonna pour dem école boobu mun na am sax ñoo bokk classe du ko yóbbu loolu démocratie doomi adama rek nga mun a doon démocratie mooy nit yi dañ war a em ñëpp liggéey ku parew liggéey nag gën a dëkk bi loolu mooy démocratie bi am fii wote moom su tay moom jotee dinañ wote waaye balaa ñoo wote dinañ xam lu tañ war a wote ak lan lañ yaakaar lañ séntu si ku ñoo votal parce que nit ko xam ne xamul lu tax mu woote xamul lan mooy droit am si réew mi nga ne loolu démocratie la mu jëm woote te xamul sax lu tax muy woote parce que nit ku xam lu tax mu am pour woote du jaay kartam bi waaye yow soo buggee nekk au pouvoir nga sàcca nit ñi ba amatuñ luñ lekka ko ne at bi yëpp mënut a am 5 dalasi nga ñëw ne ko sa karta bi de soo ma sànnilee karta na la jox 10 dalasi na la jox parce que loolu li ko gën a amal importance mooy lu mu lekka démocratie
du mun a dox foo xam ne nit yi dañ ñàkk dañ xiif dañ mar démocratie du mun a am foo xam ne majorité de la jeunesse amuñ liggéey amuñ yaakaar amuñ futur parce que dëkk boo gis xale yi ñoo tax ñu wax son yi ñoo tax ñu wax su fekkee ne yow da nga abandonné son yi dëkk boobu amul benn futur démocratie du mun a dem foofu parce que su ñëpp aimé man suma doom di dawal Pajero te nit ñi taxe bi moom lañ maa fee suma doom di dawal Pajero te suma sol mënut a am Pajero suma doom di dawal Pajero fan laa ko jëlee loolu du démocratie so su fekkee ne dem sànni karta rek mooy démocratie boobu du démocratie loolu la wax démocratie li ma wax mooy liggéeycratie mooy dooku liggéeycratie contibocratie ak joorocratie jooro mooy su fekkee ne contibo mooy li nga def da nga war a nit da nga war a expliquer nit ñi lii laa def ak li tama def ko su fekkee ne da nga sàcca nit ñi nga delloo ko nga delloo compte rendre compte bi li nga sàcca bi nga jël si nit yi da nga ko delloo dégg nga lifin jooro mooy fay soo jëlee loo moomul da nga ko delloo parce que su fekkee ne yow nga ne démocratie te démocratie liggéey la laaj liggéey réew la laaj nga ne yow doo liggéey ba pare bugga ngaa noos loolu du démocratie parce que soo sàccee nit da nga violer droit am nit lu mu ñaaxa ba am ko nga sàcca ko am loo yërëmante sax béykat yi loolu du démocratie so koo xam ne démocratie la bugga du affaire lifin sànni karta rek waaye di nga liggéey nga mun see dunda doo sàcca kenn ñëpp dañu war a em te loo def dana leer loolu mooy démocratie li yàlla def loolu la njiit yàlla koo tànn muy beda da nga nekk xaleel ko nga nekk mag li gën a am importance mooy nga am xol bu set pour sa réew mi nga am fi nga bugg a dem li nga bugg a pour sa réew ba pare nga won ko nit ñi te ñun loolu lañ def su affaire expérience amu si benn fi nit ki li nga fonka jaru nga jàng ko di nga ko def sa xol su setee yàlla moo laa guidé ñun yàlla moo ñoo woon suñu yoon yàlla moo ñoo aar si loolu lañ taxaw. ndax fi ngeen toll ci ngeen liggéey woon ak seen bopp balaa ngeen koy liggéey fii muy waaj bi ngeen waaj li ngeen bëgg seen dëkk ndax li ngeen bëgg nit ñi ndax fii nga toll yaakaar nga ni sa bëgg-bëgg sa yéene méngoo naa ak sa jëf te ndax itam nit ñi gisee nañ ko noonu. man lu ma def li ma wax doomi Adama tawut moo wax man wax naa leen man duma politicien duma wax lu amul pour am supporté man gëm naa ne lu ma mun di def fii àllaaxira naa ko compté ba mu set wecc accountability soo ko defut fii di nga ko def àllaaxira man li ma def suma diggante yàlla la du suma diggante benn doomi Adama loo xam ne mënuma koo defaa Gambie dama ko wax ne duma ko def mënuma ko loo xam ne mun nañ koo def sax duñ leen ko wax dañ koo def ñu gis ko gis nga procès yi nga gis nii dañoo commencé ñu gis ko ñu ne leen lii mooy procès bi waaye li gën a bon mooy mu nga toll si benn stage boo xam ne da nga foog ne nekk foog naa ne daal fii mun naa fee sampa hôpital nga wax ko nit ñi den si liggéey yàlla nga seet ne daal mun naat la koo def nit ñi duñu la óoluwaat kii day wax ba pare du def ñun su fekkee ne suñ li ñoo wax méngoo na ak suñ vie private life Gambien gis nañ ko parce que xaalis bi Gambien xamum fan la jóge waaye ñu ngi ko lifin pour Gambien yëpp njëriñoo ko parce que dañ ko am dañ ñaan yàlla mu jox ñu ko pour réew mi. te du yow yaa wax léegi da nga bëgg a Gambien loo def ñu xam ko looy wax ñu xam ko lu tax bëgg loo ñu xam fi xaalis bi jóge boobu yàlla moo ma ko jox waaw xam nañ ko parce que xam nañu yàlla moo ma ko jox waaw ñoom xam nañ fa mu jógee xam nañ ne xaalis bi si yàlla la jóge waaw dama la bëgg a laaj léegi ndax
nguur mën nañu ko méngale ak doom parce que jigéen ci li muy wax dafa naan doom dafa neex waaye itam dafa métti ndax yow ci ni nga mënee gis nguur da nga ko gisee ne dafa neex wala dafa métti wala ñaari yëpp la def wala deful benn ci ñaari. loolu question bi neex na ma trop gis nga ñun ñëwuñ fi pour am xaalis loolu wax naa ko ma laaj affaire coup d'état bi naka lañ ko plané ñun ñëwuñ fii pour noos dañ ñëw pour liggéey loolu dafa ñu gis ñu ngi nekk en tenue ñu ngi ñaxa ñu ngi liggéey su ñoo dox dañoo dox ak nit ñi ñun ñëwuñ fii pour affaire yi nguur ñëwuñ loolu fii ñun dañ ñëw pour liggéey pour ñu libérer suñ nit ñi ñëwuñ pour noos su ñëwoon pour noos li ñu liggéey fii What? Yes. Just two questions. May ñu encore. More. so di nga gis ne ñun ñëwuñ fi pour noos o pour nekk ay président waaye ministre ñun dañ ñëw pour liggéey waaw affaire yi nguur képp koo xam ne pare ngaa liggéey nguur waruta ne pour yow ku wax ne nguur dafa ne kooku mooy koo xam ne parewuta liggéey parce que soo nekkee chef de village sax su fekkee ne pare ngaa liggéey sa réew mi nga nekk chef de village du neex si yow parce que toujours yaa ngi xalaat li yóbbu sa dëkk bi kanam yaa ngi am ay plans yu bëri yoo xam ne yaa ngi leen bëgg a implémenter yaa ngi xalaat fan nga koo jaarale fan nga amee xaalis pour defar loolu pour nit ñi mun a kontaan su fekkee ne da nga am xol yërëmande pour sa nit ñi nguur neexul parce que ma nga yàlla lan lay defar suma réew mi li ñoo def nii sax dama ko xeeb parce que su ma demee gis koo xam ne dafa ñaaka man suma ité mooy bu kenn ñaaka si Gambie bugguma gis kenn sona suy xalaat yooyu yëpp ñu ngi si man ñu ngi dugga fii ak fële ñu ngi liggéey pour nekk soo ne defar nañ dara lu baax pour nit ñi soo nguur neexul ku ñëw pour liggéey kay nguur neexul waaw ku ñëw pour noos nag yow yaa xam loolu sa diggante yàlla. man demoon naa fi Ghana Jaba Rawlings di soog a jël pouvoir bi dëkk naa fi aussi Burkina Jaba fa Sankara di soog a jël te sa wax yi dafa yu bari yu niroog yooyu nan nga gisee sa bopp soo xoolee sa bopp xool ñooñu ak ni ñu mujjee ñoom ñaar ndax xamooloo ci ragal kii moom yàlla def na dafa dem mujj li mu def élection ba nekk président kii nag yàlla def na mu dee ci pouvoir bi yow noo gisee sa bopp par rapport ak ñooñu ñoom ñoo xam lu tax ñu ñëw au pouvoir li ñu def seen dëkka ndax liggéey nañ ndax liggéey seen waa réew xam nañ àdduna bi xam nañ man su ma ñëw seetuma ne kii nii la def kële na leen la def man dama gëmu yàlla mission bi ma yàlla jox moom lay def du ñàkka nag su ma idée li ma wax leneen yeneen yi ma wax mu méngoo ak li keneen waxoon waaw man li ma def yëpp gis nañ ko man suma gouvernement dafa wutee gouvernement militaire yëpp parce que ñun xat ne ñoo fi nekka ñi si des yëpp ay civil ndax ñooñu bi ñu jëlee pouvoir noonu lañ def man suma liggéey bi maa def si réew mi man maa ko defar pour réew mi ku nekk da nga ñëw man dama ñëw pour adresser situation bi nekk boo xam ne c'est typiquement gambien loolu laa ñëwal ñun ñu koo fi gis fii bu ñoo ñëw fii dañu waat ci kaamil ne demuñ pour noos suñu vision bi lañ bëgg a implémenter daaxa sajakat yi ba pare na jëlaat delloo ci baadoolaay li ñu jëloon ci ñoom. alma yàlla boo leen ko delloo nag ñu ne bëgguñu dañu bëgg nga garder ko nga mun ñoo dimbali. waaw ñu defal ko ci projet yi rek ñun dañ leen a laaj lan ngeen bëgg ñu def ko parce que nekkul ne benn Gambien moo ko moom dëkk bi yëpp a ko moom waaye dañ leen a laaj lan lañ bëgg ci xaalis bi affaire yi la. waxuma loolu affaire yi
président laa wax. ah déglu rek ok affaire pouvoir bi moom élection so ndax ñu bëri am na ñu bëri ñoo xam ne wax nañ ma ne dee ootu li nga wax tubaab yi gis nga li dal Sankara yàlla loolu la binda ci kaw Sankara loolu moo am man yàlla lu mu binda ci man loolu moo am yow xamuloo ko man xamuma ko yàlla rek a xam kuy dunda dangaa dee waaye li gën a am solo mooy bala ngaa dee nga def lu baax su ko defee doo perte fii nga perte fële man su fekkee ne yàlla ne dinaa dee si li ma nekka dinaa si dee te dinaa dem ak pride waaye li ma amal importance not ndaa dinañ la rey ndaa duñ la rey kenn mënuma rey su fekkee ne yàlla reyu ma ragal ma kenn ragal ma wes bi ragal ma tubaab ragal ma nit ku ñuul li yoo xam ne dëgg dinaa ko wax su fekkee ne dinaa si dee ma xam ne yàlla loolu la wax ifi yoneen bi bu ma wax dëgg ñu ko bëggoon a rey rëccut rëcc na waaye temps bi yàlla wax bu jotee dee na si yonent bi di dee man may kan su ma yàlla temps ma bu mu wax temps bu mu wax pour man du si weesu benn seconde sax waaye temps boobu tam su jotut kenn mënu koo wàññi benn doomi adama jël mënut a jël suma bakkan xanaa yàlla waaye li gën a am importance mooy loo xam ne dëgg la dinaa ko wax mu neex nit ñi mu naxari nit ñi dinaa ko wax te dinaa ko def ñu gis ko waaye ndax Sankara lu ko daal loolu Sankara loolu la yàlla wax Rawlings ndax dafa taxaw élection ba mu win loolu la yàlla wax waaye man li am importance ci man mooy li ma yàlla def rek baax na parce que moo xam ne tam ma ko war a def. waaw ñu dellu si kon ci affaire yi élection yi ndax calendrier bi ñaari question lañ bu fa nekk affaire yi élection bi ndax calendrier bi ni nga ko waxee woon noonu nar a amee suñ parti loolu ñu jël rek diggante Gambie Sénégal tuuti. ci affaire élection yi comme da nga ni da nga bëgg a delloo civil yi pouvoir bi ci 11 July 96 ndax fi mu ne ni time bi gàttul su fekkee ne organiser wuñu ko def campagne te bu boobaa ndax est-ce que benn kuréel boo xam ne dafay nekk indépendante mooy toppatoo loolu wala loo xam ne ci yéen lay bokk wala lan. ok affaire élection ñu ne July te la xam ne mu ngi si suñu calendrier bi loolu la ñoo implémenté so July li nekk si calendrier bi July la te July la ñoo war a am élection si am na leneen li nga waxoon. dama laajte ndax gàttul pour organiser ko daal pour affaire u déedéet carte yi ñu war ko defaraat. gàttul liste électorale yi mbir yooyu yëpp. loolu gàttul loolu mun nañ Gambia dëkk bu tuuti la ñi wax ne waa dañ war a jox 6 mois o li ko raw pour campagne bi loolu ñu seen bopp Gambia dëkk bu tuuti la ñëpp xamante nañ nit ñi xam na ñan ñoo ñu baax ak ñu bon su fekkee ne yow nekk nga nit ku baax jarul nga wax nga jël ay ñetti at di waxal nit ñi ne lii ak lii ngeen ma war a defar ma defar lii Gambia yëpp ñi fi nekk xamante nañ dañoo toog suñ toogee élection ñu ne élection Gambia xam na ñan ñoo baax si ñoom ak ñi bon si ñoom so ñun ñu ngi liggéey si timetable bi according to the timetable te July dinañ am élection. waaye xam nga ñaare waxkatu yenn dëgg yi dafa am nuñ leen di xaw a ragale daal léegi comme nit ñi waxkat yi dëgg du ragal ku ragal rek nga xam ne góomloo yàlla nit ku ragal waxkatu dëgg laa wax waaw léegi boo fekkee ne da nga jàkkaarloo ak waxkatu dëgg waaw léegi tey man su ma bëggoon ñëw ma ne damay def élection est-ce que du ma xaw a ragal fenn ma ne ah Yaya Jammeh mi su ma ne damay def élection kon mbaa du yaakaar ne dama ko kontar mbaa du ma mere mbaa du ma def nii lu nekk time am soo ko defee si waxtu am kenn du la si mere soo defee time boo nekk nekkut waxtam li si gën a am importance mooy waxtu bi nga ko def suñu ne waxtu bii lañ nekka waxtu añ lañ nekka yow ngay dem di reer tooñ nga wala nga bëgg a ndikki
tooñ nga yaa ko wax de ok léegi time su jotee ku nekka li nga mun a wax loolu nga wax bu dee dëgg la Gambia dinañ ko gis bu dee nekkul dëgg Gambia dinañ ko gis suñu ne tey élection Gambia yi xam na ñan ñoo baas ñoom nekku ne Jammeh dafa wax dëgg lii ak lii la li ma ñëw dama ñëw pour wax dëgg te naa wax dëgg su fekkee ne óoluloo sa boppa su fekkee ne yow doo bugguloo dëgg di ma ragal of course waaye ñoo xam ne dañ jub ragaluñ ma parce que xam nañ ne ñun duñu tooñ loolu la waaye suñu ne nañ añ yow nga ne da ngaa reer loolu kenn du ko accepté. élection yi ndax yow pare nga bokk ci ou bañ ci bokk parce que su fekkee da nga ne li la jóg mooy defar sa réew su fekkee ne defar réew bi dafa raw ci élection ndax da nga ci bokk ou déedéet. man li ma gën a amal importance mooy mission bi ma am léegi ci transition ni 10 ans des na si Gambien yi kan lañ bugga bi maa ñëw laaj ñu ñëw Gambien yi day ñëw def loo xam ne loolu rek la mun a demee waaye buñ toogee dañ toog laaj Gambien yi waa ñun 4 ans lañ wax de yéen ñaata ngeen bugga temps boobu Gambien yi sax munoon nañu wax ne delloo leen ñu delloo leen pouvoir au civil ñu delloo ko waaye Gambien yi ñoo wax ne non ñun lañ bugga ngeen toog soo seetee NCC report bi Gambien li ñu wax li ñu recommande dafa passé 4 ans sax waaye loolu wax ji dafa bëri lii ak lële pour prouver ne lu bëri lu ñoo wax daana sincère ñun ñu dog ko ñu def ko 2 years ñaari at boobu Gambien yi loolu la ñu wax fu mu nekk nii su time bi jotee kuy Gambien yi bugga sa wargal la fu nga taxawal Gambien yi. voilà loolu suñ fekkee ne Gambien dañ ne yow lañ bugga nag. waaw su waxtu boobu jotee naa xam li ma def waaye boobu jotaan bu nekkuñ si cas boobu bu ko ne Gambien dañu ne Jammeh yow yaa war a taxaw waaye su cas bi jotee su temps bi jotee ba Gambien ne Jammeh yow lañ bugga li ma def.